This is an empty beat production. Yes, yes. I am my best. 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 There's a B.O.B. in the house. Mooy Bartheloo sa waa house. ñemoo ko bañ dëgg doog a daju fu de LOB no doubt. There's a B.O.B. in the house. Mooy Bartheloo sa waa house. ñemoo ko bañ dëgg doog a daju fu de LOB no doubt. Boo leen bëggee dëgg dëgg may toog. ma ne kenn du man dama juddu rek rab feeñu ma hahay na ma doy nga ma kon wax lu ma tee xana booju maam ak maa wuteeg ñoom ni caricature game bi bu doon xas may sa bali bali cuuni yëf bëri rëb ni sa bëri tendance coupé collé jaayante sa di bëri na fi album yu fi dem balit game bi laaj na ku ko lenkali ah tumu reen roon moo di bi obi su ko leen jabalu ama VIP ay wéeru fa de show daxañ mu bi takk aw maa xew maa bees loolu la ñu dëgg xaw topp ginnaaw di daw nii kuti moom mais jamais du ma tay lu du dëgg raw ah jaru wax ñu bëri maa ngi yéen dañu wute gudi si game bi le xam daal dana budde dam leen dégg gutee te job yee utee ku ne xama sa baay waay jaru wëjë ñu si bëri dañu si déjà le talent dañu luppe xobi laxi di bule laay wut sànni poubelle bu bële jaxase fu ne fi ngay gisee façon bu ne original te néew nañu koy wane que di futel gàngoo du kañi teel nëw buet biru gudee jaajama ngeen te sa xol la ma uuf def ma ippo dañu suudee yàgg na du buule du dal buñu suudee bu doon moom ne ñun met si miw de xeet du ma ci néew de bi yow bi si gem maase boo ma king de may de xeete na la xel de chabo dig ngaay du wa dee man maa ko si bë pour des seen rab bi may sax dul moo may kon ni loo ndax ngeen sa bopp na kaay xaar bu sax si loo maa ngi ma benn nañ ko wax sede maa ngi ma benn nañ ko wax sede pour des seen rab bi may sax dul moo may kon ni loo ndax ngeen sa bopp na kaay xaar bu sax si loo maa ngi ma benn nañ ko wax sede maa ngi ma benn nañ ko wax sede amatu leen jëm seen daj de yeewu ma xoo may kon leen tàmbaleegu ma damay door bu ma yee ndax bax pareegu ma amadi yel jengu man dem leen yow ma vedee bengu man ku ma topp dëgg ban ping leen cër ubbi noppi déglu ma bi yoo dafa xaat lu muy def dëgg laa da comitis fu mu neex téléfa bu te nag ñuy def tari ni oustaz sama nem law na fi nuviri Ebola te gis mu lu du fakkem guddi nga zambara xoolal sama si moo atuna xëy na jàngi sa du tax ma téléphone ma ram pam melokaan yi jëf da doon si phénomène si lëf la buur bee ngi nii jaru xëcc sama yëf la asamaan rëy lu si gën a fës bi déew ba mbër kamit dëgg foo koy xamee ma jigéew sañ ta bañ woo ko te dee dama dee njaa ménguloo kenn si leen wute naag yeega toppandoo kenn ku ñu fitiri ñoomee ba ma zigzag fem sama flow doy na muy sal ënd ba ma jiite ma féete devant ran leen ni solde te marqué le pas man la ënd yi fal na ma cóot ki cam nangu leen lépp dëggal may ki appoo vent loo taamu dañ ci laago dému la woon teewul ci laabo may xib may xew may boom boole bëggee dégg may tooj pour des seen rab bi may sax dul moo may kon ni loo ndax ngeen sa bopp dama kaay xaar bu sax si loo maa ngi ma benn nañ ko wax sede maa ngi ma benn nañ ko wax sede pour des seen rab bi may sax dul moo may kon ni loo ndax ngeen sa bopp dama kaay xaar bu sax si loo maa ngi ma benn nañ ko wax sede maa ngi ma benn nañ ko wax sede my hip my hope my zig non stop boole bëggee dégg may tooj my hip my hope my zig non stop boole bëggee dégg may tooj my hip my hope my zig non stop boole bëggee dégg may tooj my hip my hope my zig non stop boole bëggee dégg may tooj fàccina réew mi neex na àjjana wan ma li gën a rosé na xar li mooy yëngal àdduna fàccina réew mi neex na àjjana wan ma li gën a rosé na xar li mooy yëngal